ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme mun nañu céréale de la semaine wala pepp semaine bi maanaam chaque semaine comme ni ñu ko waxee woon rek xam naa nag léegi mu jeex na si pepp yi ñu fi waroon waxtaane parce que Sénégal li ñuy utiliser ay pepp taxul mu bari comme yenn dëkk tubaab yeeg yooyu voilà moo tax ñu defoon ko chaque semaine ñëw ci benn céréale waxtaane ay njariñam pour nit ñi gën ko mën a xam tey nag dañuy ñëw ci orge la ñuy ñëw xam naa Sénégal nag ñu bari peut-être duñ ko xam sax mais nag am na fi dañ koy utiliser voilà si yu bëri nag des fois dafay dem sax si fi ñu ko ëpp luñ koy comme ni ñuy jëlee mboq gi di ko léegi jëmale ci ginaar yi moom tam fas yi dañ leen koy jox lu bari xaw ma nag lu tax xëy na bu ñëwee ba nga wax ñu ay njariñam dinañ xam lu tax ñu bari def loolu mais orge daal professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la lañ bëggoon a xam lan mooy ay njariñam ci wàllum ferñeent ci yaramu doomu aadama waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp comme ni nga ko waxee rek ku ñun moom tubaab bi xaw nañoo yàq xam naa ku ko xam ci olof rek nga laabire ñu ko tamit loolu da ciy baax aussi donc parce que moo olof bi dina xaw a doy waar xaw ma tin la xaw ma daal yu demee noonu mais genre yooyu lay xaw a niróo moom la yaakaar naa kay tin de waaw dafa naan tin la war a nekk waaw donc moom la ko olof di wax mais xam nga rek il faut moom nga leerlu bu baax a baax bu gën a xam wax la donc bu ko defee orge boobu Pape baax na parce que am na ay fibres fibre moom les aliments riches en fibres yu bëri moom dañuy éviter ay constipation ak yu demee noonu donc kon baax na ci constipation fissure anale bi ñu doon waxee sànq sax donc am na ay phosphore am na magnésium am na protéine ak lipide am na glucide am na ay vitamine vitamine E vitamine B vitamine K am na calcium am na fer am na zinc am na magnésium am na anticoagulant la donc yu bëri daal am na ci am na antioxydant aussi donc bu ko defee moom dafa riche en énergie di joxe énergie ci ñi koy consommer xëy na tamit looloo tax ñu koy jox fas yi mën naa am waaw seen dudd dañ ko si bool lu bari léegi dañ koy bool lu bari ci dudd fas yi ci bindu fas yi waaw kay parce que day joxe énergie aussi quoi day baax na aussi ci les maladies cardiovasculaires mooy maladies yi nga xamante ne ci wàllu xol bi la ak yu demee noonu donc ci certains cancers yi tamit yenn ci xeeti cancer yi aussi bon booy jël boo koy lekk mën na am du la gaaw a dal baax na ci daal waaw donc lu mel ni cholestérol aussi baax na ci lu jël nit ki mën na am cholestérol du la yàpp luy demee noonu diabète aussi baax na ci li ñuy wax la santé des os et des dents maanaam lépp loo xamante ni ci wàllu yax la wàllu bëñ la pour mu dëgër rek yu demee noonu moom baax na ci baax na ci nañ ko utiliser yu demee noonu moom it bokk na ci rôle am day joxe ay globules rouges day ci formation des globules rouges maanaam ku koy utiliser lu bari ay dem ba nga am ay globules rouges te globules rouges yooyu waxoon na ni nit ki bu ko manqué rek mooy indi anémie manque de deret manque de sang quoi ki manqué deret donc kon di jël orge boobu baax na ci pour mu defar contribuer ci la fabrication des globules rouges donc tey bu ko nit ki amee rek dina dem ba deretam dina doy te bu deret ji doyee mën na circuler rek nit ki mën na nekk am wér gu baax day bokk tamit ci la circulation des plaies la cicatrisation au moins des plaies mooy day wéral ay góob ak xeetu feebar yu demee noonu mooy picc ak yu demee noonu donc baax na ci yu bari yoo xamante ni moom da koy saafara lu mel ni wàllu estomac aussi tamit boo koy jël dina ci baax bu baax li ñuy wax tamit la perception des goûts am na ñoo xam ne xëy na bu ñuy lekk tamit du saf dara ci ñoom làmmiñ bu lawet waaw kay léegi orge boobu boo koy jël tamit mën na dem ba loolu mën na ko dindi quoi xam ne bi li ngay lekkati di nga ci yëg cafka donc day faciliter aussi li ñuy wax la digestion maanaam nit ki buy lekk muy gaaw a rees comme ceebu mbay mi gis nga boo koy lekk ni muy gaaw a reesee moom it baax na ci feebar bu ñuy wax estomac muy ulcère d'estomac aussi baax na ci donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni moom daanaka mooy ay avantage am yoo xam ni daf koy saafara ci doomu aadama d'accord xam nga am na njëriñ yaakaar naa waaw parce que pepp yi moom day ñoo nekk yoo xam ni nit ñi yaakaar naa ci àdduna bi céréales yi mooy lu ëpp lu ñuy dundee quoi waaw moo tax xam céréales yi lu ñuy jëriñ ci wér-gu-yaram doomu aadama yi baax na quoi effectivement voilà comme bi ñu ñëwoon ci farine bi ci blé bokk farine blé mi ñuy defaree dugub ji bi ñuy defaree
mburu mi waaw. mburu mi sax temps yi xam naa si yi dañ xaw ne gars yi ngi menacé ne dañuy waaw maa grève ak dañuy def dañ koy wax waaw. mais ñoom dañoo war a xam ne mburu mi mënul di yokk di dem waaw di dem dafa métti de. waaw voilà boulangerie yi bu ñu nee dañuy grève dañ toog 72 heures duñ jaay xam naa buñ jaayul 72 heures nit ñi lekkuñ mburu xam naa ñoom dañuy encaissé xaalis xëy na buñ jaayul mburu duñu encaissé xaalis grève bi lu mu gën a gudd boo nit ñi yéeg itam ñoom ñëpp ko di ñu yëg ko waaw day métti voilà nañ fay seen buur yi buñ mënee dañuy grève 1 mois duñ jaay mburu ba tàmmal nit ñi lekk dëkk yi ñu xool après ñu reprendre mburu yi xool ñu kon ñu bàyyi leen falal moom du dox moom buñ toogee 1 mois ñoom boulangerie yi encaissé wuñ dërëm ñu xool grève bi population bi lay métti loolu ñoom boulangerie yi lay métti compliqué wul yow kay da ngay régler say problème ak nguur gi mais bàyyi di jëkkoon ne di jaay ba ngay am satisfaction waaye damay grève damay def di mel ni yow li ngay jaay nit ñi buñ ko lekkul dañuy dee ak duñ nit bi lekk mbur duñ dee de waaw buñ tàmmee leneen sax bàyyi fi waaw moo tax man la buñ grévé 1 mois buñ commencé waatee nañ bett ki ñaay yu bëri waaw fekk ñu bari tàmm fondé duñ lekk fondé ndax mburu buñ grévoon 1 mois ñu bari dañ tàmm fondé bu kii bi ñëwaatee tam mburu buñ jaaree fa bàyyi effectivement voilà mais yooyu yëpp Pape li ko waral mooy suñu état yi ñoo liggéeyul rek parce que ba pare même ñun dañu jël lépp teg ko état dañu jël lépp teg ko état mooy solution am na fi solution am na fi ci ñetti façon benn bi mooy li nga wax solution la tey di ndékkee fonde wala sombi wala yu demee noonu solution la exemple mais te ñun ñëpp mburu la ñuy ndékkee bi ci des mooy beneen solution bi mooy boulanger yi nga xam ñoom yi nga xamante ni ñoom moom seeni boulangerie waroon nañ ne fexe di am seeni tool yoo xam ne dañuy bay seen blé wala ñu wut seen farine de manioc wala farine de leneen loo xam ne dinañ ko mën na jaxaseeg farine bi soit leen na ñaari solution mooy am benn bi ñoom ñuy bay blé carrément bu fekkee ni blé lañ bëgg a def ñuy bay blé fexe am ay tool au moins mu dimbali leen ci farine bi ou bien bayuñu blé mais ñuy jël seen mburu yi ñuy defar ñu koy def 50% blé 50% farine de manioc wala farine de ñebbe wala farine de maïs wala dugub waaw wala dugub mais yooyu yëpp ñoom ñun duñ ko créer te yooyu moo dàq buñ ko ñamoon tey moo dàq moo gën a neex léegi nag te yooyu boo ko amoon tey di nga mën yow di créer say toolu ñambi wala yu demee noonu wala say toolu ñebbe wala say toolu kii au moins di ko ci boole mais dañuy xaar lépp ci état te état tamit liggéeyul non état bi mënut a dëkk ci subventionné di dem rek waaw kay waaw ñoom loolu lañ bëgg waaw xaalis bi ñuy wàññi ci mburu mi état bi dina ko fay état bi dina amee xaalis lañ wax état bi mënul continuer di def loolu rek di dem non nit ñi dañuy màgg état moom war a bàyyi subventionné sax c'est-à-dire subventionné bu solution c'est-à-dire que l'état dafa war di def loo xam ne solution lay jor carrément lu durable définitivement lu mën a wéy waaw mais subvention day gën a mettre toujours te aussi la ngay subventionné am na feneen fu mu xaj c'est-à-dire que toujours day yokk donc ni ñu koy waxee rek suñu suuf si lépp la ñu mën a indil ci àddina bële dafay ñor waaw ISRA bi testé nañ ko fi ba mu ñor dañ ko fi bay ceeb fan lañ ko daan bay pour nga xam ci ay dex waaw ceeb dañ koy bay léegi ci joor dañ koy bay ci waaw roose ceeb bay ko ci joor léegi ISRA def nañ ko fi tourné nañ variété boo xam ni day ñor fi yëpp léegi soxlaatul ngay dem foo xam ne dex la foofu pour bay ko waaw ceeb même ngi noonu te maa ngi dégg ñaan bientôt pénurie ceeb mën naa am fan yi manqué ceeb donc du yoon donc bu ko defee mooy li ma doon wax rek ba Macky Sall demee ci pays bu am guerre di ko ñaan di foofu la c'est honte c'est-à-dire mooy liggéeyuñu ikere nekk ci guerre waaw yow nga nekk ci jàmm waaw ñu dem dafa lijjanti ñun lu ñu dundee kooku waaw Afrique waaw loolu Afrique de l'Ouest bi yëpp dama fa di lijjanti blé bu ñu dundee ci dëkk boo xam ne mi ngi en guerre talatul sax mbay wax dëgg yàlla mais seen stock yi ñu stocké moo tax duñ def te xoolal ñun suuf bi suñu suuf bi Afrique waxuma Afrique de Sénégal donc di fii suuf mënuñu ko exploiter xam nga maanaam waa Ukraine duñu ay musulman de xam nga duñu ay musulman waa Ukraine ñun suñu dëkk bi ay musulman lañ maanaam de majorité laay wax Ukraine peut-être dina am yeneen diine mais majorité laay wax majorité du ñuy dëkk musulman ñun suñu dëkk majorité musulman la léegi ci alxuraan histoire yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam jànguñu ñu ne buur ba géntoon na benn gént ñoom firil ko gént bi pour histoire dafa gudd résumé quoi bu ñu ko firilee gént bi mu gis ni dafa am juróom-ñaari at yii di ñëw yëpp atu naataanga lay nekk lépp lu ñu bay day nangu mais bu juróom-ñaari at yi matee dina wax yeneen juróom-ñaari at yu ñëw yoo xam ni taw du ko def bekkoor lay am dañ ci yàlla Yuusufa indi stratégie bi mu firee gént bu pare bi ñu ko nommé mu gérer économie dëkk bi stratégie bu mu def juróom-ñaari at yi nañuy bay lu ëpp liñ daan soxla comme atu naataanga la taw bi day bari bu ko defee ñu mën a stocké loo xam ni dañ ciy dund juróom-ñaari at yële di ñëw bekkoor waa Ukraine
xissa boobu. waaw waa ICRA nañ nañ ko ko appliqué waaw effectivement. ñun waa Sénégal ñooy musulman yi de. xissa bi ñu nettal ñu ko ci Alxuraan ñun appliqué waaw. loolu moo tax ICRA nekk ci guerre mën ñoo ravitailler. mu ñu ravitailler. waaw dafa préparé guerre am Ukraine dafa préparé guerre am moom li benn lépp teg. c'est-à-dire benn man toujours li may naqare rek mooy yooyu yëpp ñun. te lu ma gëm la li may wax dama xam nga mos naa ko wax ne jamonoy wëlbatiku leen lañu nekk. wëlbatiku leen nag bu ñu fa nekkee mooy tey bi ñu nekkee ci rang ki jiitu woon bu ne wëlbatiku leen ku nekk wëlbatiku ki jiitu woon mooy nekk ndaare. ka nekkoon ndaare mooy nekk pays. ñun Afrique fi mu ne ñoo war a nekk pays ñoo war a dundal monde bi yëpp. jamono boobu lañ toll waaw léegi nag mais ñun loolu foog ñu exploiter ko développer ko mais loolu exploitation boobu moo tax ñun surtout Sénégal wax rek dañuy def ñun ak politique. wax ak politique kese kese lañuy def même suñu politiciens yi liggéeyuñu ñu ngi ci c'est-à-dire même Macky Sall bi ñu ko fayee maanaam mujj bi yëpp ci politique gars yi lañ ko commencé politique. c'est-à-dire duñu liggéey quoi c'est-à-dire man nag toujours loolu la c'est-à-dire il faut ñu de am loo xamante ni c'est pour l'intérêt du pays pas intérêt individuel te loolu moo fi am. nit ku nekk sa poste dong moo la ñor mais dëkk bi ñor. léegi da ngay xalaat ba yàgg professeur doo comprendre daal. léegi-léegi doo comprendre parce que bu dee politicien comme li nga wax. kenn ku ne bi xaar sa morom lañ fi nekk. bu dee ci diine ji kenn naan da ngaa war a teg sa loxo sa dënn kenn naan da ngaa war a bàyyi sa loxo. waaw ñu nekk loolu di werante. waaw yooyu yëpp war nañ ko dépasser. ñun maanaam ci côté diine werante xuloo la ñu ku nekk naan sa morom li muy def baaxul li may def a baax. ci politique kenn ku ne na sa morom li muy def dara baaxul ci man li muy def a baax. loolu ba kañ. ba kañ. buñ fi nekkee ni jàppoo ko noonu ñun est-ce que duñ dee ñun ñëpp sa dem safara ñun. duñ dem duñ dem Sénégal daal ñun xam man daal Sénégal xaw ma lu ñu bëgg. politique bi ñun ñëpp di xarante tamante dëmm saagante xasante ku nekk ko àndul daal maanaam moom na dee dem safara suba. mais li ma contre nag Pape. voilà li ma contre nag tey moom mooy candidat yi ñaata candidat lañ 93 xaw ma la ñoo déposé. c'est pas sérieux. c'est pas sérieux il faut qu'on le dise tamit c'est pas sérieux gis nga am na ñoo xam ne tey li ñuy yor caution ba ñu waroon a déposer mënoon nañ koo def ubbi ay entreprise wala nangam. 30 millions. 30 millions. am na ñoo xam ne wóor na leen ñuy liggéey. wóor na leen ni am na ñoo xam ne wóor na leen ci candidat yi ñu xam ne wóor na leen à 100% que ni boo moytuwul sax waxuma la 20 cartes waaye ku dul seen mbokk 100 cartes yu mat boo moytuwul duñ ko am. ak seen mois am na ñoo bu caution ñoo xam ni seen kër yi dëkk am na ay chômeur. waaye te la ñuy dépensé ca campagne ba. mooy ëpp caution ba. waaw yooyu yëpp bu ñu ko développé woon def ko pour réew mi nga liggéey. 5 millions yu nekk benn entreprise la. waaw mais xam nga léegi lan moo leen neex léegi da ngay jël yow nekk président beneen président bi ànd ak moom mu gagné nga ñëw soutenir ko. mu nommé waat la ministre la nangam nga amaat kii c'est-à-dire kon intérêt personnel moo fa nekk. président ngay sérieux wu rek. Amérique da yaakaar naa bu ñu demee élection ñaaree dem. waaw France bu ñu demee élection duñ passé ay 5 des fois. ñu dem ay 100 candidats 200 ñoo ànd. élection yi ñu fi demoon ba 14 candidats. waaw demandoo élection présidentielle boo xam ni 9. yaakaar naa bi gën a bëri daal 14 wala 15. 15 candidats xam nga 14 bii nag lu mu bon xamante dinañ mag 15. 20 kay dinañ ko au moins moom bu ñuy. ñiy jàll dem ci man yaakaar naa dinañ mag 15 moom. wala 20 sax kay. parce que 93 moom ou 95. minimum 15 danañ ci dem. waaw vraiment. 15 personnes dëkk bu toll nii Sénégal 15 personnes dañ koy xëccoo te ñoom ñëpp li gën a bon mooy ñoom ñëpp mënu moo ànd juboo ci benn programme. waaw. léegi comme ñoom 95 programme yu bokkul 95 mënu ñoo baax. mënu ñoo baax waaw sûr. 95 nit ñi dañuy fal nit en fonction du Voilà. programme il faut ñu voter en fonction du programme. non fii moom duñu voté. man de voté naa Pape voté naa Ablaye Wade voté naa Macky Sall mais ba may voté Ablaye Wade dama yaakaar ne moo gën ci Sénégal. waaw effectivement. ba may voté Macky Sall dama yaakaar ne moo gën ci Sénégal. ñoo njuuy la. waaw du sa faute daal la waaw kay nga yaakaar d'après li ñu doon wax. kenn daal laa mos a voteel te gañewul te dama yaakaaroon nit ba ma koy voteel xam naa ne du gañe mais jàppoon naa ne moo gën ci Sénégal. muy Ibrahima Fall xam ma taxaw teem. waaw ñu bari voté loolu. parce que gëmoon naa programme am quoi. donc c'est-à-dire man moom foofu laa xëy nit ñi dama leen. man ma ànd ak Sonko wala ma ànd ak Macky Sall. tamit ak ku mu mënti doon. ki muy àndal na jàpp ni kooku moo gën ci réew mi c'est-à-dire que man contre ma ñi ànd ak Macky de. noonu mais nañ gëm ni. Macky moo gën ci. waaw bu ko voteel ndax yaa ma neex. waaw kay man foofu laa bu ma voteel kenn yaa ma neex. dëgg la c'est vrai xam nga dëgg. man foofu laa noonu laay doxee moom suñu waa kër loolu laa leen wax dama leen nañ xool intérêt réew mi koy voté li jàppal ni moo gën ci yow. waaw dëgg la waaw bés bu defee leneen nag nga xam ne kooku voté mu. dëgg la sooy voté Amadou Ba. mu leer la yow da ngaa jàpp ni. Amadou day soutenir Sénégal sooy voté Sonko nga jàpp ni Sonko day suqali Sénégal mais mu bañ a nekk par parloo ak yaa ma neex. ak yaa ma neex man de su ma amoon sama rakk wala sama mag bu ma bokkal ndey ak baay muy xëccoo réew te mu wóor ma ni mënu ko yor. du ma ko voté c'est ça le problème.
loolu nit ku nit noonu loolu c'est ça le problème. mais nag professeur Sénégal moom dafa bari ñoo xam ni comme ay xar dañuy fonctionner xar noonu nga koy jar si kër ab yooyu dem mu lay topp wala xaj bu lay topp majorité sénégalais yi noonu la ñuy toppee politicien noonu la ñuy toppee sëriñ duñ ko toppee duñu utiliser seen xel ñu utiliser logique ba li ngay wax ni damay bañ a tudd ci net bi gis naa koo xam ne benn cadre boo xam ne comme àndal voilà non wóor na ma ni loolu moom gis naa ko sénégalais yu bëri suñuy topp nit ci politique wala ñuy topp nit ci diine dañ koy topp comme kuti ak borom waaw mais duñ ko topp ci raison duñ ko topp ci xool nit ki dafa nekk ku jub ku compétent histoire fi sa yonent yàlla Yusuf ben Orsak alayhi salaam ba mu firélee buur ba gént ba pare buur bi mu koy nommé poste boobu pour mu gérer économie dëkk bi lan la teg ci taabal ji maanaam ku maandu la jub na ba pare dafa compétent waaw maanaam ku du lekk alalu budget askan du ko lekk parce que daf ku jub la ba pare ku compétent la mooy liggéey bi xam na ko effectivement ñaar yooyu donc la ñuy doyee njiit na jub na compétent na xam li muy nekk loolu nag mooy suñu problème fii Sénégal yaa ma neex rek bu ñu ko toppee nag du jërëjëf dañuy yàgg kon ndax Sénégal moom li fi nekk ay problème yaakaar naa ku koy wax sax la ñu sëñ Cheikh doon wax dinañ dal mbooloo mu sëñ Cheikh doon nettali si benn conférence gars yi dañoo gàddu seeni gopp jëm tool am ñu toog ci garab gi nekk fa di wax ñu romb di leen yedd pour ñu ànd ak ñoom dem tool ñooñu bañ ñu toog fa di leen yedd ba jant bi so ñu àndandoo ñibbaat Sénégal ku topp sa di yedd boobu noonu ngay mujj c'est vrai bu motuwul doo dem duñ dem doo dem voilà effectivement ñu bàyyi la nga tàggatoo Pape ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di tàggatoo mais baax na ci parce que toujours dina am loo xamante ni xëy na buñ déggee lii dinañ yeewu quoi c'est-à-dire que tey mën nañoo dem ba fi may xëy mooy mën nañoo dem ba même bu dul état bi dina am ñoo xam ne xëy na dinañ ñëw développer Sénégal ci seen moyen bopp incha allah maanaam créer seen usine seen société ak yu demee noonu nit ñi mën a liggéey parce que suñu état yi ku leen topp gouvernement c'est-à-dire xam nga léegi Sénégal dinañ ko waxte des pap gâteau la rek waaw la Afrique la tubaab yi defoon Afrique ñëw séddoo ko mais ñu ne politiciens yi noonu la ñuy def rek ñëw séddoo waat ko waaw séddoo nañ ba pare bàyyi ko suñu politiciens yi ñuy séddoo waat parce que ku koo fi fal mu nekk milliardaire ak i njabootam donc vraiment peuple bi mooy s'ouvrir peuple bi nag jot na ñoom ñu xalaat fi mu ne nii xam seen bopp ak waaw xam seen bopp donc nit nag bu ko li sëñ Cheikh doon wax rek boo nekkul da ngay nekk magum lëndëm ku la dajul it nga daj sa bopp jeex na asalaamaaleykum wa rahmatulah. du ma sol sama daal pour benn politique waaw xalaatuma ko jërëjëf professeur kon ñu ngi lay remercier kon lii moo nekkoon waxtaan bi nga xamante ni moom mooy tëj vidéo yi ci semaine bi kon ñuy jox rendez-vous ñi lay suivre ci vidéo yi ñu leen jox rendez-vous semaine prochaine ci yeneen solution ci ay jàngoro ak ci yeneen njëriñ ci ay gàncax ak ci yeneen njëriñ ci ay pepp wala ay produits yoo xam ne dafay am ci réew mi jërëjëf merci